jërë ngeen jëf mbokk yi rafetlu seen ànd ak télévision Time for Africa da leen jaamu ci xibaar yi ñu dooree ko ci xasante beek waxante lu ñaaw yi nga xamante ne moom la ñu nemmee ko jamono ji ci réseaux sociaux yi rawatina ci télé yi ñu bëri ci askan wi nag ñaawlu nañ ko bu baax a baax xale yu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi di liggéey ñenn si ñoom nag ay jafe-jafe yu metti la ñu jànkonteleer bu weesoo seen payoor ba nga xamante ne demeewul noonu dañuy dund loo xamante ne tey jii mënuñu toog sax di ko waxtaane askan wi nag yéen nañ ci yàbbi la ñu gis rek moo nag fexe ba nguur gi indi ci ay saafara weeru koor nekk weer boo xamante ne ñu bëri dañ ci fexe rek ngir daal di dàqal koor ñu gën ko xam ci dàqal koor daal di fexe utiliser yenn jeux yi ñu gën ko xam ci lido ñenn nag dañuy préféré rek daal di jàng alxuraan wala déglu ci ñi nga xamante ne dañuy wax waxu yàlla xibaaru bitim réew xibaaru tàggat yaram moom la ñuy dar képpee mbokk yi léegi-léegi ma dikk ñu faram-fàcce ñu ngi leen di dalal bu baax a baax mbokk yi xibaar yi dañ koy dooree ci wàllum politique Babacar Seye nekk ki nga xam ne moo jiital kuréel bii di Horizon Sans Frontières moom nag amal na niki suba si ab conférence de presse ngir nag waxtaane ci candidature am bi nga xamante ne boo moytu dinañ ko xam moom candidat bi nga xamante ne moo nekk candidat de la diaspora mi ngi woo nguur gi nag Macky Sall mu daal di fexe indi ci ay saafara te Barthélemy Ko li taataan na ay kàddoom. tey dañoo teg tabaxaat parce que sama candidature il fallait que tabaxaat yenn ko nekk support bi mais soo xoolee bërki dem lañ judd ça fait juste 1 mois mais ñu ngi ciy sant yàlla les portes sont ouvertes ba pare tabaxaat du man dafa am ñu ma ci àndal ñooñu dinañ teg suñu liste ñooñu aussi dañuy bokk ci joŋante bi y a des groupements de femmes y a des gens de la diaspora y a lépp a ngi ci biir kon nag xeex bi du fi yem day continuer man candidat laa bëgg a nekk wax naa ko du ma mus a dellu ginnaaw ci sama baat boobu maintenant nag loolu moo tax tey may ñaan xëy na suñ fi jógee yàlla daf saafara am bu suba donc téye nit ki du nekk candidat te teguñu ko fenn parce que loi bi lii la wax mais je crois que loi nag su demee bay écraser loi doomu aadama moo koy def et quand une loi écrase day toroxal doomu aadama il faut réviser cette loi ñun c'est tout ce que nous demandons avec beaucoup de courtoisie fan yële passé amoon na même rapatriement ñun ñii ñoo ci wax ngeen jàppale ñu ba ñu annulé vol bi ñun ñëpp dañ leen di rapatrier parce que tey théorie de remplacement l'Europe dafa ragal l'islam et la migration gisoo soo xoolee passé fan yële passé la présidente de l'union de la commission européenne dafa di waxoon ni il s'agit de conserver un mode de vie européen alors qu'il devait parler de la diversité donc loolu moo tax ni tey dëkk bu mel ni Sénégal mënoon tëggaat sa politique migratoire pour aar leen mais tey bu demee ba ministre bi toog ni waa ji dafa war a def plainte alors que am na dëkk yoo xam ni soo fa amul këyit waxuma la plainte waaye yow dañ lay wax ni waroo fa fanaan crime la c'est des crimes liés à l'immigration boo defee typologie des crimes il y a des crimes d'ordre politique il y a des crimes économiques il y a des crimes liés à l'immigration mooy nga nekk ci dëkk boo xam ne amoo fa kayit soo demee sax dañ naan la yow amoo droit ba fi dara génnal nga abal ñu mais kooku nu mu mën a defee plainte kon Sénégal moo warul jël ce dossier là constitué wu partie civile mais loolu amul donc ça veut dire quoi ça veut dire que tout simplement ce dossier là du mujj fenn looloo tax nag tabaxaat jógaat pour problème yooyu yépp am ci diaspora bi ñun ñu fexe nu ñu ko yeddeew ba une fois à l'Assemblée nationale ñu poser problème bi dans des propositions de loi pour mu am ay enquête pour mu am ay projet de loi pour mën a taxaw doomu sénégalais yi nga xam ne ñoo taxaw loolu moo indi tabaxaat loolu nag damay ragal ni loolu la ñu bëgg a fànq parce que ragal naa ni man mii nag wax dëgg yàlla waroon nañ maa may une dérogation spéciale. wàllum politique la ñuy desandi ba tey Guy Marius Sagna xam ngeen ne activiste bu mag la moom nag nee na pare na rek ngir déposer candidature am ci lu soxal wàllum élection législative yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal ni ki démb la ko daal di xamle ci page Facebook am ginnaaw bi nga xamante ne ñu bëri ci collectif yi nga xamante ne ñu ngi fii di xeex dictature bi nga xamante ne moom la fi nguur gi daal di teg moom Guy Marius Sagna nag nee na jël na dogal fekki coalition yooyu bokk na ca coalition yi askan wi ngir xeex lépp li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askanu Sénégal di jànkonteel bokk na ci suuf si nga xamante ne moom la ñu sax-saxe waaye jafe-jafe yi am ci wàllum pej mi rawatina jafe-jafe yi nga xamante ne moom la nouveau bachelier di jànkonteel ci yenn école privée yi
junjoon naa leen ko ci bopp xibaar jamono ji nga xamante ne nag li nga xamante ne mooy technologie mu ngi ci avancé ñenn ñi di si jëriñu waaye fii ci Sénégal la ñu gis nag mooy ñu bëri ci askan wi rek ci réseaux sociaux yooyu la ñu préféré ngir xasante yëkkante lu mel ni xamee rawatina nag di sosal ay doomu aadama li ni mel nag askanu Sénégal yéen nañ ci yàbbi ñu tollu reportage Elisabeth Tine. def buzz wala gën a xëcc nit ñi ñu lay seetaan ci sa chaîne YouTube wala sa chaîne télévision tax na ay sénégalais ñu bëri di yàq der seeni moroom te loolu nekk lu sëñ bi di ñaawlu lool. loolu moom mosu fi jug moom boo seetloo daan na fi am daa fekk te tey jii yéen a fi nekk rek maanaam média bi moo fi nekk moo tax mu commencé di fës mais boo seetloo lépp mi ngi commencé woon ci toog ci bopp koñ bi ku romb nga wax tey jii nii nit da lay romb néew la sax nga xool gis leen benn sikk ci moom nga wax ka léegi tey jii nii nag bu ñu seetloo yéen média bi yéen a ko gën a tax tey jii mu fës kaw ku jug wax te daanaka nit ku ñuul bëggul ku baax nit ku ñuul moom dafa bëggul ku baax yow boo nekkee ci yoon rek wala nga nekk waxkatu dëgg rek faaw ñu jéem a seet nu ñu yàqee sa image ba nga xam dootoo amati benn crédibilité te loolu nag tey jii moo fës fii nii ba nga xam te pour nga démentir que tamit day doon problème parce que nit ñi benn nopp la ñuy déggee boo xasee ba wax ni lii moo am rek jeex na kenn dootu utiliser leneen pour jéem la comprendre. wax dafa nekk lu graaw te loo wax mënatoo ko jëlati Sénégal yi dañoo war a bàyyi xel ci loolu te mooy tudd yàq der ñoo xamante ne deful leen dara. bala ngay wax dafa nekk loo xamante ni lu graaw la bala ngay wax ci nit ki war nga ko seetaat ba xam ne kii li ngay wax am na wala amul ndax wax bal la su génnee day gaañ ba tax na ñun ñu nekk jeunesse si léegi ñoo war a motiver wax ci loolu gis ci sinon affaire bi day gën a law na parce que affaire bi dégg na day wax am nañu noonu wax nag dafa nekk loo xamante ni dafa garaaw ngelaw waaye ni ñuy xool li ñuy wax la soit ba li ñuy wax nañu ko saytuwaat ko comme ni ngeen ko waxee ci français rek avant de parler il faut réfléchir waaw ni ñuy réfléchir bu baax a baax jeunesse bi yéen laay waxanteel bala ngeen di waxati dara si nit ki neen nga xamal nit ki sax soo ko xamalee yow gardeel gardeel ndax ku nekk am nga sa paanu mbalit ci tuuri woo ko waaw nanu yem ku nekk na yem sa bopp Sénégal jëm kanam. tenir ay propos diffamatoires maanaam yàq deru sa moroom war nañ ko moytu te jàpp ne ku nekk doomu aadama bu nekk mérité nañu respecté image am. ngoog mu nekk yenn kàddu si ñenn ci askan wi di ñaawlu bu baax a baax li ne mel la ñu àddu waxaat ci wàllum njàng meek njàngale bi ak fële ci université Gaston Berger bu Saint-Louis coordinateur étudiants yi fa dem fee nag ñoom nag nee nañ parewuñ rek ngir daal di arrêté seen mot d'ordre maanaam grève yi nga xamante ne moom la ñu tàmbale woon booba tey ñu ngi ci tax na sax moom ki nga xamante ne moo jiite coordinateur boobu di Ousmane Gueye ak ay ñooñam nag ñu ngi woo yeneen étudiants yi ñu fexe rek banque seen loxo bañ a dem jàngi la ñu bëgg rek mooy fexe ba dajeeg ki nga xamante rek mooy Mesri nekk benn kuréel bu nekk ci université boobee ñoom nag étudiants yi lu ñu ñaawlu ba tey ji mooy nag yi xëy peyoor wàllum bourse yi jafe-jafe ndox yi fa am rawatina insécurité bi nga xamante ne moom lañ nemmee ko foofee ca université Gaston Berger. wàllum njàng mi la ñuy desanda bi la yoon nag dañuy waxaat ci ñi nga xam ne dañuy jàngale alxuraan ci université yi ñoom nag met ba futu la ñu def rek jëmale ko ak nguur gi ginnaaw bi nga xamante ne déposé woon nañu seen li nga xamante ne moom la ñu ñaxtu woon ci witu président Macky Sall mais boobe ba tey nag gis nañ benn yoon waxu ci moo tax nag ñu ne dinañ amal ab marche boo xamante ne dinañ ko amal le 15 mars bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal niki démb lañ xamle nag yile xibaar ci bu ñu amal seen conférence de presse li tax nag ñuy waxal ñuy waajal marche boobee mooy dañoo bëgg rek nguur gi daal di fexe dugalaat seen loxo bu baax a baax ci wàllum université bi waaye tamit fexe ba recruter ay professeurs arabe ci université yu mel ni Ziguinchor ak Saint-Louis fële ca Bambey tamit. ñu waxaat ci leneen soxal wàllum diggante Sénégal ak ñi di Arabie Saoudi beneen accord bu yees naka daan na ci amaat ba tax na sax lu toll ci 233 milliards de francs CFA moom la banque islamique daal di yëkkati jagleel ko nguuru Sénégal naka loolee naka dina tax nag ñu indiwaat ñongo ci wàllum koom fii ci Sénégal bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu denk wàllum koom fii ci Sénégal di Amadou Oto moom daal mi nga xam ne nag ne xaalis boobee dina tax ñu daal di tabax lu bëri ci ay yoon yoo xamante ne dina gën a comme fii ci Sénégal ngir ay leeral ñu ànd ceeg Ousmane Niang. Banque internationale de développement de feu jagleel 233,5 milliards réew bi di Sénégal mu nekk xew-xew boo xamante ni mi ngi doxoon ci ministre économie plan ak coopération Amadou Hott loole nag mi ngi amoon ci Jidda mu nekk mën ko tënk ci ñetti accord ci ay financement ak Mohamed Souleymane Al Jaza nekk président bu groupe banque islamique de développement cérémonie bi nag mi ngi amoon ci teewaayu Mansour Faye moom mi nga xam ne moom lañ dénk ministre des infrastructures transport terrestre
ministre ak désenclavement amoon na tamit ay directeurs yu bari yu fekkee woon boobule ndaje voilà suñu sukkandikoo ci ministre de l'économie bu plan ak coopération accord bi nag mun nañ ko xayma ci 233,595 milliards li ko tax a jóg nag moo dem bi ak dikk bi mën a yomb fi diwaanu Sénégal lu ci mel ni autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis ak phase 2 train express régional Diamniadio AIBD waaye tamit defal beneen complexe commercial ak benn résidence boo xamante ni way daara yi lañ koy jagleel ki xam ne loolu mooy Amadou Hott l'autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis financement bi mën nañ ko xayma ci téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom benn. jërëjëf Ousmane Niang ñu wax nag ci xale yu jigéen yi nga xamante ne dañuy jógee ca kaw ga ñëw fii ci Ndakaaru nag ñu gën leen a xam nag ci wàllum binaan sax ñu tubaab di ko xamee ne wàllum bon di jànq yooyu nag jafe-jafe yu métti la ñu jànkonte la si seen bërëbu liggéeykaay yi donte sax seen période yenn saay du demee noonu waaye nag seen nekkin ak ñi nga xamante ne ñooy seen i patron day jéggi dayoo tax na nag sénégalais yee ci yàbbi la ñu gis rek mooy ñu fexe ba loolee ñu jëlee ko fi utal leen beneen liggéey waaye sax nguur gi dugal ci ay loxoom reportage bu Barthélémy Koli. jigéen ñi di liggéey comme jànk ci biir kër gi dañoo nekk ci tolof jamono ji ñoom nag ci ay conditions yu métti la ñuy liggéeyee moo waral ñuy laajte dimbale. billaa dañoo sonn dañuy xëy suba ba teel suba ba ngoon ñu doog a wàcc dañoo sonn Macky Sall nañu dimbaliñ ak Marième Faye waaw nañ jàppale bu baax ñun jigéen. billaa dañoo sonn dañuy daw suba ba ngoon rek dañoo sonn trop waaw. yenn saa yi nga gis lu neex yenn saa yi nga gis lu naqari waaw waaye nag da ngay muñ rek ndax jaboot nga yore waaw boo yoree jaboot da ngay muñ rek di dem waaw ndax li nga bàyyi si ginnaaw moo tax ngay muñ waaye bu ñu amoon lu ñuy bàyyi si kër ga ñun duñu dem fenn dañuy toog kër gi rek di seere mais nag dañoo sonn suñu di jàppale suñu doom yi ñuy jàng te xale yi dañuy jàng ba sonn duñu am dara. waaw Macky Sall nañ dimbale ndax xale yi réussir ñun tamit ñu mën a noppalu. domestique yi dañoo bokk ci société bi moo tax dañoo soxla suñu considération. waaw femme de ménage yi ci maison yi sonn nañ am na ci ñu baax am na ci ñoo xam ne itam la yàlla xam doy na ak seeni patron mais femme de ménage yi dañ leen war a jàppale wane ne ci société bi lañ bokk wane ne ay nit lañ yoo xam ne dañuy daan doole te bëgguñu def yëfu caaxaan bëgguñu dugg ci lu dul noonu. loolu moo tax ñu dem daan seen doole ci kër yi di liggéeyal patron yi pour am ci dara. ab compréhension ak tolérance moo mun a jàppale ñu bañ a marginaliser jànk yi di liggéey ci biir kër yi. ñooñu nag ñoo war a comprendre xam ne doomu aadama rekk la ñun ñëpp ñoo bokk yem fa yàlla kon nit ki bu ñëwee di daan doole ci sa kër def ko ni sa bopp. souvent nga gis koo xam ne dañ koo beddi bu ñuy lekk. nit ñi dañuy lekk ba pare tibbal ko wala ñu teg ko à côté mu lekk moom kenn alors que kooku di lekk moom kenn na ñëw bokk ak nit ñi ñëpp lekk moo doon li war parce que ñun ñëpp benn lañ société bi benn la nit ñi benn lañ doomu aadama yi benn lañ xëy na am la moo ute te yàlla mooy kii mayee may kii mu am lu bari may kii mu am lu tuuti may kii amul dara kon kooku bu ñëwee da nga koy comprendre gën koo dimbale mu gën a bokk ci société bi loolu mooy boole ko ci sa bopp loolu la Sénégal yëpp war a def ak bépp Sénégal. liggéey comme jànk ci biir kër yi du liggéey bu bon jigéen yi di liggéey comme yooyu dañoo nekk ay jigéen yu digne moo tax dañoo mérité suñu respect ak suñu considération. jërëjëf Barthélémy Koli ñu àddu waxaat ci weeru koor ñu bëri ci askan wi nag ngir ñu dàq seeni koor dañuy jëfandikoo li doo ñeneen ñi nag dañuy préféré daal di lire li nga xam ne rek mooy alxuraan wala sax di déglu ñi nga xam ne dañuy waaraate reportage bu Souleymane Soxna. weeru koor nekk na weer bi nga xamante ne ñu bari dañu jëfandikoo li ñuy wax dàq koor loolee waral nag ñuy def lu ci mel ni ay jeux yu bari ngir bañ a dugg ci loo xam ne ni seen yoon nekkul ci. dàq koor moom da ngay dem ci saaru grand place wala yenn nekk ci yenn détail quoi xam nga ndax bu ay jëw ak yooyu yëpp xam nga dàq koor loolu dàq koor da ngaa nekk di jouer wala nga def leneen loolu daal laa xam ne mooy dàq koor waaw leneen loo ci boole moom. jëw la waaw te jëw bokk ci koor. ñu bari xam nañu ne lislaam da ko tere waaye ñoom dañuy faral di dàq seeni koor di jëfandikoo wala di xoolaan ay film yenent bi ak di lire ay xasida. lu ko war a gars yi dañ koy def pour rey temps quoi mais nag bu fekkee bu dagan ngay wax man solo moi ni ñu dàkkee koor man ni ma koy defee su may dàkk koor damay seetaan ay film yenent ak mën naa dàkkee koor quoi ay film yu suuf wala yenent bi moom laay seetaan ay épisode di ko seetaan man laa dàkkee koor man solo ma
parce que damay dégg ñuy naan bon am na yoo xamante ne boo wooree comme ça ay play kii yoo xam ne daganul noonu parfois baaxul jeu baaxul da ngay toog fa ba waxtu bi da ngay bëgg a dem di julli gars yi noddu nga nekk foofu di continuer di jouer ak yéen moo tax xaw ko aramal quoi mais boo doon seetaan ay film yonent ak yow noonu daf moo gën a méngoo ak weer koor bi quoi am nañu si exagéré di ko ñàkkee neneen quoi mais mënoon nañu ko defee beneen façon. dàqu koor ñu bari dañu koy jëfandikoo ngir bañ a dugg ci li nga xamante ni seen yoon nekkul ci waaye am na ñi nga xamante ni seeni koor dañu koy dàq ci ay film yenent bi wala di lire ay xaside yi nga xamante ni Serigne Touba moo ko bind. weeru koor gi la ñuy desandi ba tey xam ngeen ne presque ñu ngi ci digg weeru koor gi fukki fan yooyu nag nekk fukki fan yoo xamante ne lu jara daal di jàmm la bu ñu sukkandikoo ci Imam Camara mi nga xamante ne mi ngi fii ci Time for Africa moom moo daal di xamle dina fukki fan yooyu nag jàmm ji war na ci tuubu di jéggalu ndaxte ci la ñu daal di jublu ngir mun a am ngërëmu yàlla ñu teewlu ko ci téléphone ak Momar Seck. fukki fan yi ku ko woor ba mu mat te nga sàmmoonteeg charte yi bañ ci yàq benn yoon bañ ci dog benn yoon de respecté charte yi ni mu waree wax dëgg yàlla boo ko wooree nee nañu da ngay am yërmande yàlla mooy am moom ngay am te yërmande yàlla ku ko am rek wax dëgg yàlla bésu penc da ngay dem àjjana ndax yàlla ku mu yërëm rek dugal la àjjana te ñëpp yërmande yàlla la ñu yaakaar. jërëjëf Imam mu nekk lu am solo ci jamono ji nga xamante ne léegi la koor gi waaj a jeex ñu àddu wax ci xibaaru bitim réew dooree ko fële ca Côte d'Ivoire foofee nag kii di président Alassane Ouattara dina amal tey ab congrès ngir rek daal di tabb kii war a nekk vice président fële ca centre Afrique nag cour pénal bi nga xamante ne moo yor wàllum atte ginnaaw juróom-ñaari atte bañ ko fa sampee dina tàmbali tey ji di atte si ñenn ñi nga xamante ne ñoo doon def ñaawteef askan wa fële ca France nag kii di Marine Le Pen boobu moytuwut nag dina jël deuxième tour yi ndax booy seetloo fële ca États-Unis ñi nga xam ne ñoo fare ca Trump nag ñu ngi ko daal di amal ngir daal di ko votel ngir ay leeral ñu ànd ceeg ala jàmm. fële ca Côte d'Ivoire nag njiitum réew mi di Alassane Ouattara ñi nga xool ba xam dina tabbo ab vice président ci ab discours bu mu war a am fële ca congrès ba Alassane Ouattara moomu nag moom moo dajale ñi gagné ci ñaari parti yëpp fële ca parlement bu congrès ba talaata ji discours boobu nag du jëm ci lenn lu dut état de la nation bi nga xamante ne nag da koy teg di ko wax ci wàllum nu ñuy saytoo affaire publique yi ak tamit nu ñuy xeexee wàllum guerre loolu nag mi ngi ñuy xamal ne sax mën na ci profito tamit tabbu kii di vice président boobu loolu nag nekk na ab poste boo xamante ne ni ci boobu ba léegi nag kenn nekk fa ginnaaw bi nga xamante ne kii ni Daniel Kablan Duncan nag démissionné na ci juróom-ñetti fan ci weeru juillet ci atum 2020 tombeek faatu ko ministre bi di Amadou Gon Coulibaly fële ci centre Afrique lu toll ci juróom-ñaari at ginnaaw bi ñu ko créé cour suprême nag dina atte ñenn ci ñu jiitu ci ay cas yoo xamante ni jàpp nañ ko ci talaata bi loolu nag atte boobu jëm ci lenn lu dul ay magistrats locaux ak tamit international ñoo koy amal di enquête ñi nga xamante ne leen doon topp ci wàllum violation yu fi amoon ci ay droits de l'homme te ñu amaloon ko ci dëkk boobu di centre Afrique ci atum 2003 ñu jiitu ci ñoom nag gis na ne ay anciens miliciens lañu yu bokkoon ci groupe 3R ñoom lañ doon joxoñe baaraamu tuuma ci li nga xamante ne moom mooy crime de guerre ak crime contre l'humanité Issa Saleh Adoum Tahir Mohamed Ousmane Yahouba ñoom nag la ñuy topp ngir li nga xamante ne moom lañ leen ci tuumaal mooy ay njëye yu fi amoon te ci ab ñaari village te seen loxo bokk ci fële ca province Pouar nekk ca nord ouest ci dëkk boobu di centre Afrique bu ñu fàttalikoo ci atum mai 2019 nag ñi doon participer bokk na ci ñoom ci lu toll ko ñeent fukk ak juróom-benn ci ay civil yu nu faat seen bakkan ci mouvement boobu nekkoon mouvement bu ñuy wax retour réclamation réhabilitation bu ñu sukkandikoo ci ONU Human Rights Watch bi nga xamante ne moom moo amaloon jàngat ci mbir moomu élection présidentielle fële ca France Marine Le Pen nag mi ngi am yaakaar bu baax a baax ginnaaw kii di partisan Donald Trump bi li mu wax ci moom nee na nag mën nañoo jàpp ne Marine Le Pen moomu nag mën na nekk ki nga xamante ne moom mooy nekk ca fële ca Élysée ginnaaw bu élection yi jàlle Linda nag xàmmewuñ ko loolu ci casquette boobu nga xamante ne nii ki Donald Trump moo ko dédicacé
nag moom ñu xamoon ko mu nekk ab commerçant fële ca Miami boo xamante ne nag moom politique France sax mësu koo intéressé waaye ñi nga xamal ne binnaaw bi nga xamal dox nañ jëm ci deuxième tour boobu mi ngi artu di xam ne kii am na ay matuwaay yu wér ngir mën a nekk fële ca bopp réewu France. ala ci am ñi koy jaajëfal ñu àddu waxaat ci xibaaru tàggat yaram 34e édition bu soxal wàllum Coupe d'Afrique des Nations tu ñu war ko amal 2023 nag dinañ amal tirage bi niki suba lañ ko daal di ko amal fële ca Afrique du Sud équipe nationale bu rugby nag moom mi ngi waajal bu baax a baax kan bi nga xamante ne ñu ngi ko war a amal fële ca Kampala ñu teewlu leelal ak Mouma Seck. xibaaru tàggat yaram yi dañ koy doore ak tirage au sort Coupe d'Afrique atum 2023 ñu ngi koy amal tey ji nag foofee si Afrique du Sud buñ sukkandikoo si communiqué bi nga xamante ni ñii di waa FIFA joxe nañu ko Côte d'Ivoire ak Zimbabwe ak équipe bi di Kenya ñoom ñi leen nga xamante ni dañ leen dakkandi woon si wàllum football daañu leen nag sóobaat si tirage bi waaye nag tirage boobee buñ leen si sóoree nag dañuy sóoraale nag fii ak ñaari ay bés su fekkee nag daan yi nga xamante ni teg nañ leen ko dindeekuwul kon nag ñaari équipe yooyu dañ leen di rocciwaat ci tirage bi waaye nag li ci am ba des daal kon tey ji Sénégal dina xam kan la war a taseel ci éliminatoire Coupe d'Afrique atum 2023 ñi koy amale foofu sa diwaanu Côte d'Ivoire. football jigéen ñi Sénégal xam ngeen ne nag amoon ay choc yu amoon si samedi ji diggante nag équipe bi nga xamante ni moom moo di Aigle bu Médina ak Dourate bu Mbour ndam demul ndam dikkul ku ne dugalul sa morom dara Dakar Sacré-Cœur ak Ouspa ku ne benn bal nga am ci poule A bi Aigle bu Médina moom mi nga xamante ni dafa nekk ñaareel si poule boobee am na nag fukki poñ ak benn moom mi la nag dañu ko jëlee si boppu classement bi ginnaaw nag bi ñu ko dóoree benn bal si dara Kaolack FC moom moo fa jaar jamono joojee Ouspa moom mu ngi jàppandi bu baax a baax ci place bu njëkk bi ci kaw ci poule bi nga xamante ni moom mooy poule B bi ginnaaw bi mu amee fukki poñ ak ñett ci suufu tableau bi nag ñi gis fa Sirène bu Grand Yoff nekk ñeenteel am ñaari poñ donc li si Ahmed Fall ñetteel am juróom-ñaari poñ ñoom ñaaree sax seen match ndam demul ndam dikkul kenn dugul su morom dara rugby à 7 Sénégal naka tey jii ci suba la ñu jógee fii ci Ndakaaru dem fa nga xamante ni moom moo di Kampala foofu ci diwaan Uganda ko defee nag fa lañ fay laale ak ki nga xamante ni moom moo di Kenya muy match boo xamante ni daal ku ci génn rek di nga dem ci second tour bi ñu fàttali ne kon tournoi boobee nag ku ko jël da ngay qualifié directement ci coupe du monde bi nga xamante ni daañu ko amal gulet fii ci Afrique rawatina Afrique du Sud entraîneur national bi nag di Gora Faye moom nag joxe na fukk ak ñaari gaynde yi nga xamante ni ñoom ñooy teewal Sénégal ci coupe d'Afrique boobu ñu jox ak wàllum làmb Papa Sow ak Siteu ginnaaw bi ñu tëggaatee seen combat ñoom nag génn nañ gulet di wax ci combat bi ku nekk nag di wax ni nga gisee combat bi Papa Sow jàpp ne dina def lépp ngir nag daan ki di Siteu nag te joxe rendez-vous ci jàkkaarloo bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñu war a def ci fàttali ñoom ñaar ñooñee seen combat nag bu yàggul dara tëggoon nañu ko waaye nag mujjul antu nag kii di Papa Sow dañu ko xaañan ba combat bi jaare fa tàbbi géej. jërëjëf Momar Seck mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi di jaajëfal équipe technique bi nga xamante ne ñoo si jàpp ba xibaar yi yemb waaye tamit di leen jaajëfal ci ànd beeg déglu bi ci kanam tuuti di ngeen am xibaar yi ci kàllaamay nasaraan ñu ànd ceeg Momar Seck jërë ngeen jëf.